alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu sant yàlla bu baax ci tedd yi nga xam ne may nañu ko fii ci Dakar. bis yoo xam ne dëgg-dëgg kenn ku nekk yëg na ci loo xam ne foogoon na ne lii mun ta xew Dakar ci taalibe Baay yi. bon taalibe Baay yi ñetti fan yi ci Dakar jox na leen leçon ne amut lu leen mën a të buñ ko bëggee, amut fuñ mënta àgg buñ ko bëggee, amut luñ mënta am buñ ko bëggee. te loolu yëpp li koy amale mooy ku ne xam na ne ñetti fan yi ñun ñëpp suñu xol ànd na nekk benn. ñetti fan yi ñun ñëpp suñu itte àtte na ne ànd na nekk benn. ñetti fan yi yëpp suñu càkkutéef ànd na nekk benn. mooy nañ am ay bés ci Dakar yu nga xam ne dañuy xam Baye Niass fan la toll ak lan la mën, ay taalibeem yi fan lañ toll ak lan lañ mën. te defe naa bés yi joxe nañ ko ci ànd bi ñu ànd ñun ñëpp ci mbedd mi. joxe na ko itam ci nit ñu kawe ñi dégg ñu wax ci mbooloo mi ak li ñu wax séeréer ko ci Baye yëpp dégg nañ ko. te loolu yëpp musuñoo yaakaar ne mën nañ ko am te yàlla def na ñu am ko. bon taalibe Baye lu mu amul ci àddinaam moom la neex amu ko, lu mu am ci àddinaam moom la neex mu am ko. nu koy neexee mu ñàkk ko am mooy ñàkk déggoo ci seen biir. lu koy neexee pour mu am ko mooy ñu déggoo ci seen biir, ndax bu ñu déggoo ci seen biir rek amut lu ñu mënta tabax. ñi ngi wax ay muqaddam yeeg nangam ak nangam, waaye loolu yëpp du dara, ndax ku nekk muqaddam nga yàlla moo la jiital ala foog nga jiitu ak foo ko mënti jëlee. bon nag muqaddam dara nekku ci, waaye muqaddam lu ma koy defee ndax damay liggéey pour lan, ndax damay liggéey sama bopp, ndax damay liggéey pour al hadarati tijaniya, damay liggéey lil fayda tijaniya, damay liggéey ngir yàlla, damay liggéey li nashri diin, damay liggéey li nashri ilm, damay liggéey li nashri mahabbati bayna xalqillah. loolu la muqaddam war a jógee, waaye muqaddam warta jógee ne man kooku du muqaddam. booy jóg ci muqaddam da ngay jóg pour liggéeyal ñëpp jëriñu ci sa kër, ñëpp jëriñu ci sa xam-xam, ñëpp jëriñu ci sa am-am, ñëpp jëriñu ci sa kattan, ñëpp jëriñu ci sa cawartaane. loolu boo ko defee dëgg-dëgg yaa ngi liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne moo war. te boo ci nekkee doo am jotu xuloo, doo am jotu tontuwante, doo am jotu di wax nit ci dara. ndax muqaddam mooy lan? mooy ku yar nit ñi. yar bu ñu koy wax mooy ne nit àgg ci jikko yoo xam ne dina mën a yar keneen ci jikko yooyu saa mu wax ak moom sax. loolu la. bon nag muqaddam boo xam ne dafay génne taalibe boo xam ne dafay ñaaw làmmiñ, taalibe boo xam ne dafay xaste, muqaddam boobu war nañoo seetaat ndax mën naa yar wala mënta yar. su fekkee mënta yar ñu nangu ci moom muqaddamam ne ko demal tarbiyewu jiwaat. su fekkee mën naa yar ñu bàyyi ko mu continuer yar, ndax yar mooy rafetal ay jikko, mooy sa jikko yu rafet nga mun a nekk ku nekk, nga mun a nekk lu nekk. yonent mu ne boo rafetalee jëm ci mboolem doomu aadama yi, ñaawal jëm ci benn mbindeefu yàlla muy njaal yeeg lu mel noonu, mu ne waa lasta minal muhsinin wala lasta minal muhsinin. booy rafetal da ngay rafetal mu jëm ci ñëpp, doo rafetal jëmee ko ci benn parti bàyyi benn parti, rafetalal pour ñëpp. ndax yàlla minal muhsinina la wax, waxut minal muhsinin, ndax nga bokk ci mbooloo yooyu nga xam ne moom la yàlla wax ne ñooy rafetal. rafetal nag dafay am ci lu nekk. rafetal ñu ngi koy séentoo ci nit ñi nga xam ne wax nañ ne mutasawifoona lañ, parce que ñoo xam al ihsaan. ñu ngi koy séentoo ci ñi nga xam ne wax nañ ne ay tijaaniya lañ, ndax ñooy ahlu tasawuf al xaqiqi. ñu ngi koy séentoo ci ñi nga xam ne ñu ngi wax ne min ahlil fayda
tijaaniyati kooku tarbiya tajruba bi mbooleem ku dund ci jamono Cheikh Ibrahima ba léegi da nga xam ne faydatu Cheikh Ibrahima shay'un yuskaru fi lqulubi wa shay'un lahu ahamiya wa shay'un lahu taarixun laa yumxa ila abadi daari. bon bu ko defee mbir yëpp mi ngi dépendre ci ñun bés yi ñu passé won nañu ne mën nañ dara bés yi ñu passé won nañu ne am nañ kattan bés yi ñu passé won nañu ne am nañ doole bés yi ñu passé won nañu ne mën nañoo renverser lu ñu bëgg a renverser mën nañ ko waaye nag ci naka lañ koy defee mooy liñ jàng yëpp jëlee ko ci suñu baay yeeg suñ maam yi ak suñu nijaay yi liñ jàngee ci ñoom ci ay fadaayil ak makaarim foofu rek la buntu bi nekk ndax kenn bëggut ñu wax dara jëmee ko ci sa mbokk loo xam ne neexu la bu boobaa génn nga kaadaru man damay tarbiya génn nga kaadaru man damay nekkal yàlla génn nga kaadaru man damay oote ci yàlla parce que yàlla dafa wax ne udoo ila rabbika ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati alxasanati waxul wal mawizati al anifati wal mawizati al qaasiyati loolu yëpp mu doon ko wax waaye wal mawizati alxasana bon nag yàlla bëgg na al ixsaan jëmee ci jaame yàlla yi bu la yàlla mayee place boo xam ne jaame yàlla yaa ngi lay xool di la déglu fexeel ba nekk ne noonu ñu may xaaree noonu ñu may dégloo dinaa ko jéem a mat ixsaanan ilayhim wa istimaan ilayhim wa sabran lahum wa sabran aydan ala nafsi xata ataxamala kull ma yumkinu an laa yakuna fi taaqati walakin ataxamalahu lillahi tabaraka wa taala wa ida taxamalta lillahi taxamala allahu ank bu la yàlla taxee jóg rek yàlla nangul la waaye leneen loo ci rax yàlla rek sa bopp rek fay nekk sa bopp mënul dara yow rek fay nekk te mënoo dara bon nag ñu ngi ñaan mbooleem taalibe bàyyi ne à partir ñetti fan yi ñu def Dakar nañ soppiwaat beneen doxalin boo xam ne dinañ xam ne am nañ kàttan beneen doxalin boo xam ne dinañ xam ne mën nañ dara beneen doxalin boo xam ne danañ xam ne ay nit ñu ñor ñu mat kilifa ñooñu jiite ci suñ mbooloo yi muy muqaddam yu ndaw yeeg muqaddam yu mag yeeg ña ca nekk ca ña dëkk Médina ak ña dëkk Dakar ak ña dëkk fu nekk ñu xam ne dëgg-dëgg mbooloo muy dem te amul nizaam amul kilifa yoo xam ne mat nañ kilifa mën nañoo attan mbooloo mu mun na am seen dox du sori waaye su fekkee am nañ ci seen biir nosoo am nañ ci seen biir déggoo am nañ ci seen biir ziyaarewante am nañ ci seen biir jokkalante am nañ ci seen biir waxante wax lu baax ndax yàlla loolu la ñuy wax waqulu linnaasi xusnan moom la ñu yàlla wax waqulu qawlan sadidan bu ko defee loolu boo ko defee lu mu la ci tegal mooy ne waqulu qawlan sadidan yaxfir lakum zunubakum yuslix lakum amalakum wa yaxfir lakum zunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu fi l ixsaani ila xalqillahi faqad faaza fawzan aziman loolu la te loolu rek lañ bëgg foofu lañ bëgg a àgg bon nag te loolu yëpp mi ngi ci suñuy ay loxo ndax ñii dajee fii ñëpp doon ay taalibe Baay dëgg-dëgg man mën naa wax ne jaahil nekkul ci seen biir ku xamul dara nekkul ci seen biir ku ndondi nekkul ci seen biir ñëpp ay nit ñu civilisé lañ nit ñu xam lañ nit ñu ñor lañ waaye nag quelquefois itam doomu aadama bakkanam mën na koo nax quelquefois mu yaakaar ne huwa muhsinun wala la yidri te loolu mën naa am muqaddam dama naka laay yaree du ma yaree ne man mais booy muqaddam ni ngay yaree seetal ni sa sëriñ yaree ni sa sëriñ Cheikh Baye ma yaree taalibe Baay bu ñëw ne dafa ànd ak moom ñema na Baay mu ne Baay amut pour xam na waaye Baay amut ndax nit ki mën a am xurriya fi wal ixtiyaar ma yasha te bàyyi fi waaye nag yàlla ne yow man taxuma laa jóg yàlla moo la tax a jóg bon nag demal ci yàlla mi nga xam ne man wasiila laa rek pour àggali la waaye du maag yow sa digganteeg yàlla la
su ko defee nag boo àggee taalibe foofu dina mun a jël ci yow ay axlaaq, dana mën a ñëw ci yow ay jikko, dana mën a jël ci yow ay suluuk yoo xam ne kullu naas yi ñëpp danañ gërëm jikko yi, danañ gërëm axlaaq yi, danañ gërëm àndoo bi nga xam ne ku nekk xam ne ne àndoo ci yàlla la. waaye àndoo boo xam ne léeg-léeg moo am ay jam-jam, léeg-léeg moo am ay waxante yoo xam ne kenn xamul waxante yooyu li muy firi, ndax ci seytaane rek la bàyyee ko waaye jógewut ci sëriñ boo xam ne rabba tilamisatahu xaq tarbiya. ku jógee ci tarbiya, ku jógee ci madrasa tarbiya sa làmmiñ lu ñaaw du ci génn ku jógee ci madrasatu tarbiya sa loxo onf du ci génn. ku jógee ci madrasa tarbiya sa xam-xam lu ñaaw du ci génn. boo jógee ci madrasa tarbiya lu nekk ci yow dafay rafet, parce que loolu mooy li nga xam ne mooy madrasa islamiya bi nga xam ne yow ci nga def intisaab. madrasatu boobu mooy lan? al imaanu al islaamu wal imaanu wal ihsaan. yow tànn nga nekk ci madrasatul ihsaan. bon nag ihsaan boobu nga nekk nag dafa laaj ci yow lu bëree bëri. lim njëkk a laaj ci yow pour nga normal ko si diggante ak sa bopp ak sa borom mooy al adab. moo tax dégg nga Cheikh Rahma ci tere al adaba yaa saaliki. ndax adab al axlaaq ci la axlaaq yu kawe di bàyyeekoo, ci la respect di bàyyeekoo, ci la bëgg nit ngir yàlla di bàyyeekoo. mais nit ku amul respect, nit ku amul yëpp nit koo xam ne du ko neex mun na ko wax moromu nitam ba pare di wax naan ana murabbi wa ana murabba, loolu kenn mënu koo dégg. dëgg ko am tarbiya ci sa xuluq dañ koy yëkk a gisee. ku am tarbiya ci sa suluk dañ koy yëkk a gisee. boo amee tarbiya dëgg yow da nga xam ne ana maa haza rajul bayna wa uwaqiruhu wa ahtarimuhu lillah. loolu rek la. su fekkee nag génn na cadre boobu leneen la, waaye doonatul li ngay woote ne anta muqaddam murad doonatoo leneen ngay doon. te loolu nag yaakaar na nit bëggut a perte bépp boppam ci àddina. yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'an yusii'uuna wa yaxsibuuna an yuxsinuuna sun'an. di def lu ñaaw foog ne yaa ngi def lu rafet, loolu gën. yonent nee na jamono boobu dina ñëw. jamono boobu dina ñëw nit dafay def lu baax, dafay def lu baax ñu ne ko yow li ngay def lu bon la. nit dafay def lu bon ñu ne ko li ngay def moo baax. nit dafay jékki ñu ne ko lu bon lii mooy li nga xam ne moom la yàlla tànn. yonent nee na jamono jooju dina ñëw te mën naa nekk jamono bu nekk ci biir nit ñi. yàlla nañu ci yàlla musal, yàlla nañu yàlla nangul suñuy liggéey yëpp ci biir àddina, ci biir l'islam, ci biir tariqa tijaniya, ci biir alfayda tijaniya. defe naa bi ñetti fan yi Dakar yi mun naa jox confiance ku nekk ne taalibe Baay mën naa àgg fu nekk. taalibe Baay mën naa def lu nekk. taalibe Baay mën naa soppi. mën naa amal. ndax su ñetti fan yi Dakar yi dëgg soppi nañ, amal nañ, jàngale nañ, nit ñi dégg nañ ñu, nit ñaa ngi laajte lii lan la, ñii ñan la. dafa mel ni ay gan yu door a wàcc ci seen bopp bees. ñu ngi leen di door a xam, ñu ngi leen di door a gis. ñu ngi leen di door a xam, ñu ngi leen di door a gis. te loolu yëpp lu ko indi mooy temps ya nga xamee ne tarbiya dëgg la al insaanu dañuy amee jikkooy nit koo xam ne am na tarbiya. ndax tarbiya comme ni ma leen koy waxee feeñuwaayam bu njëkk mooy al adab maa xalqillah. al adab maa xalqillaahi tabaraka wa taala. liy njëkk a feeñuwaayam xubbu xalqillaahi tabaraka wa taala. gis nga Cheikh Ibrahima mu ne mënumaa xool, mënumaa gis fu may bañee nit, mënumaa gis nu may bañee nit. parce que yëpp kii ci yàlla la bàyyi ko, li muy def ci yàlla la bàyyi ko, yàllaa ko sant. dëgg mënuma koo bañ. bu may bañ yàlla lay bañ, waaye du ma bañ jaam yàlla yi. te bañ yàlla nag fa la perte tàmbale, wala fa la perte mujjee sax. yàlla nañu ci yàlla musal. kon nag suñ fani Dakar yii ñun ñëpp a ko moom. du man kenn maa ko moom, mais ñun ñëpp a ko moom. lu yàlla namm la mu am fii ci mbiram Cheikh Ibrahima fii ci Dakar ak ci Sénégal yëpp yàlla na mu amal ko, mu amalee ko ni mu ko amalee. ñu ñëw ñun ñëpp daje nañ, mais dañoo bugg a gisati
ñu jàngaan nag suñu bopp ne lan lañ mën ndax mën nañ dara ndax mënuñ ko ndax mën nañoo def dara ndax mënuñoo def dara su fekkee mën nañoo def dara voilà ñu def ko su fekkee mënuñoo def dara nag ñu toog rek di jàmbatu di mer fekk kenn defuñu dara ñun ñoo tooñ suñu bopp ñun ñoo manqué suñu bopp ñun ñoo nangam ak nangam. am na ay muqaddam yu nekk fii di góorgóorlu ci Dakar am na ñenn ñu ma ci xam am na ñenn ñoo xam ne xamaguma leen xam naa ku mel ni Sang Njaay léegi gis nga acte bi mu def wane na ne nangu naa sami'na wa ataana wax na ko ci te du wax daf koo jëf sami'na wa ataana nangu na keneen ku mel ni moom am na ñeneen ñu mel ni moom itam ci biir Dakar Omar Diop moom tamit la même chose gis nga xaraka bi mooy sami'na wa ataana te loolu rek mooy daawa bi nga xam ne moom la yàlla yónnee ci yonent yi ci jaam yi ne leen dem leen laajal ma leen lu ñuy wax ña nga xam ne wax nañ ne sami'na wa ataana yàlla nangul na leen ña nga xam ne sami'na wa asayna yàlla itam am na nu muy def ak ñoom yàlla buñ bokk ci sami'na wa asayna waaye nañ bokk ci sami'na wa ataana yàlla nañu yàlla bindal loolu te am na fii ay muqaddam yoo xam ne ñu ngi góorgóorlu ñu war a góorgóorloo man critique wu benn muqaddam ndax xam naa ne ku nekk sa mustawa moom ngay defee waaye nag sa mustawa boobu ngay defee dafay am jamono boo xam ne dafa war a soppeeku jëm ca kanam waaye fa nga nekkoon rek nga nekk fa loolu doxut loolu doxalu alors foog nga xam ne yokk am na yàgg sa taalibe yi yokk am na yàgg sa taalibe yi yokk am na génn ci suñ làmmeñ waxante yu ñaaw génn ci suñ làmmeñ xastante génn ci suñ làmmeñ tuumaal jiw nangam ak nangam dafay wax lii dafay def lii dafay dugg fii yooyu yëpp nañ ko génne ci suñu làmmeñ parce que bokkut ci lislaam bokkut ci tarbiya bokkut ci tasawuf mooy xusnul xuluqi tasawuf mooy nit koo xam ne nit ku civilisé la ku mën a jëflanteeg àddina bi yëpp Cheikh Ibrahima ak taalibeem yi dëgg mën nañoo jëflanteeg àddina bi yëpp ndax nit ñu civilisé lañ ndax nit ñu xam lan mooy tarbiya loolu buñ ko ñàkk ndax dara fu ñu mënti nekk nañ xàmmee ne dañoo am tarbiya dañoo am axlaaq dañoo kawe am na ku ma wax bi ma daati ñëw fii kenn la ci xarit yi nu tuddee fi imam bi bayloo xarit la ci xarit yi bayloo yi ñu koy wax pay bu jaag mu ne ma dama bëgg boo demee bay waxtaan ci nit ñi nga fàttali nit ñi ne leen bayloo daam moo ko fi tegoon daam loo bayloo cheikh moo ko fi tegoon lu daam teg cheikh teg ko maaxi du ko dindi daf koy teg nam ko tege woon loolu rek moo fi nekk bon noonu la te yaa nga bàyyi bu yàgg wax na ma ko bàyyi wax na ma ko moom itam ubbee na ko waxam ndax nee na maa kaana lillaahi daama wa tasal bon nag nu waasilu maa kaana lillaahi baynanaa wa baynakum suñ ci wàññi dara te loolu mooy li nga xam ne moo war a nekk kuy liggéey te mën a liggéey liggéeyam bàyyi ko mu liggéey koo xam ne dafa yàq seetaan ko ak yàqam dina daanu ci kawam bu fi nekk sax di ñaawal sa làmmiñ ne da ngay xulóog moom da nga koy tontu amul benn sens bàyyee ko rek loolu mu yàq dana daanu ci kawam moom mu yàqule te du ko yëg te dina ko yëg sax te dina yëg ne dina xam ne yàqule na parce que mbir mi du mbiru bakkan du mbiru dono du mbiru sama baay du mbiru sama yaay mbiru yàlla la ak jaamam yàlla sant na la ne la defal yàlla bu lay sant jaam lay jaalale sa digganteeg yow mu sant la comme yonent yi ñëw nañ yàlla sant nañu ci seen làmmeñ ñu wax ne ballagnaa anillaahi tabaraka wa taala fa minkum muminun wa minkum kaafirun loolu am na yàlla ko dogalee noonu ci diggante nit ñi nga xam ne nangu nañ gëm nañ wax nañ sami'na wa ataana comme niñ ko yaakaaree bëggee ko ne gannaaw suñu ñetti fan yi Dakar yi danañ seetaat suñu valeur nu mu toll ak nan lañ toll ak nan lañ mën te génn ci ñaaw njortu génn ci waxante wax yu ñaaw génn ci xastante génn ci nit koo xam ne tarbiya nga ko ba mu génn ba nga xam ne tarbiya nga ko ba mu aw yoon dëgg-dëgg ba ñu ko gisee nañ xam ne kii tarbiyawu na ci ay jikkoom na xam tarbiyawu na ci ay waxam tarbiyawu na ci ay jëfam waaye tarbiyawu ba génn mel ni mu soo tarbiyawu lu la neex nga wax lu la neex nga xas ku la neex nga yëkkati sa làmmiñ ci kawam
te loolu du yàlla santaane wu loolu yàlla dafa santaane ci nit ñi ne wa qulu linnaasi husnan yàlla dafa santaane ci nit ñi wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima loolu mooy lislaam loolu mooy axlaaqu tarbiya waaye tarbiya xastante nekku ci tarbiya ñaaw njortu nekku ci tarbiya wàññi nit nekku ci tarbiya manquil nit nekku ci waaye tarbiya nit ku mat rek nit ku mat ku civilisé kooku mooy nit koo xam ne dina mën a jëflanteeg àddina bi yëpp te kenn ku nekk da ngay jëriñu ci moom waaye moom buntëb nit jëriñu ko yàlla jeexal na ko ci moom mooy jëriñ waaye dootu jëriñu ci kenn loolu mooy moo war a doon taalibe Baay ñu ngi ñaan yàlla bu baax a baax ñu ngi ñaan yàlla bu baax a baax taalibe yi fii ci Dakar ak ci Kaolack ak feneen ñu jàngaat seen bopp xam ne mën nañ dara ndax ñetti fan yi Dakar yi won nañ ñu ne mën nañ dara ndax Dakar mooy capital bi lépp lu fi feeñee doole gii fi Baay feeñee ci ñetti fan yi bon borom doole boobu mën na dara nañ ko téye nañ ko langaamu nañ ko fonk nañuy uy ji ay ooteem surtout comme ni ko xaw ma ko wax xaw ma kan ci gaa ñu doon wax Baye Mbaye nañuy uy ji ay oote nañuy def lépp loo xam ne rek ndax loolu yëpp njëriñ moo ciy génnee ndax bu ñu xamee ne ñii am nañ kàttan am nañ doole mën nañ jeex na fi nga doon jëm ak nga fa waaye feeg yaa ngi xuloo yaa ngi xastante booy xuloo sa moromu tiyaan da ngay dem dimbali ko keneen koo xam ne du tiyaan mu jàppale la ci pourquoi perte la booy xuloo sa moromu fayda da ngay dem dimbali ci sa beneen morom boo xam ne xëy na tiyaan la comme yow waaye pourquoi may dimbali ko ci sama kaw mbokk koo xam ne du sama mbokk pourquoi loolu yëpp dañ ko war a wattandiku parce que li daane taarixul islam yëpp ak xadaaral islam yi li ko daane foofu yëpp la bàyyee ko mooy jullit ñi àggoon nañ ba nga xam ne seen morom yi dañuy dimbali ko ak yéefar yi pour ñëw xeex seen morom yi jullit ñi loolu moo bari ba nga xam ne ci lislaam daane jaaree daanu bon nag buñ ko teg suñ bopp nañ jàng taarix xam taarix lu mu jëriñ doomu aadama nañ xam itam xaadir bi nga xam ne xew na ñu xam li nga xam ne xew na ñu nangu ko waaye nañ ko nangoo al islaax ku nekk rek noo mën a jubbantee nga jubbantee ko te ñu génne ci suñuy baat comme ni ma ko waxee sànq buñ ñaawal suñuy làmmiñ buñ ñaawal suñuy jikko buñ ñaawal suñuy jëflante loolu nañ wone suñ kattan nañ wone suñ doole nañ wone ne mën nañ wallaay léegi tey ñu am loo xam ne foogoon nañ ne mënuñ ko am te mi ngi nii ci suñu ay loxo lii xew Dakar fooguñ ko woon waaye te mi ngi woon nii ci suñu loxo biñ ko soxlaa rek ak dogu gis nañ ne mën lu mën nekk la leneen itam mën naa nekk leneen te mën naa nekk buñ ko bëggee buñ ko waajalee buñ ko nangulee léegi ñun ñëpp benn lañ ñun ñëpp ay taalibe Baay lañ ñun ñëpp ay tijaan lañ ñun ñëpp ay julli lañ te ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk dafay oo nit pour mu jëm ci nam gën a matee mu di ko jëfandikoo booy dem ci inna allahumma inni as'aluka bi xaatimiyatil bi xaatimiyatil xaatimi husnal xitaam wa bi fatihatil fatihi al fatha taam seet leen ñaari baat yooyu rek al fatihatil fatihi al fath laa ciy wut wa bi xaatimiyatil xaatimi husnal xitaam jeex na yow loolu nga yëg ci sa àddina pourquoi doo jéem a xëcc ci sa morom itam pour mu am loolu te moom la ñuy def noonu bu ñuy dajee di wasifa loolu yëpp di ñuy daje ku nekk yaa ngi koy ñaan sa morom nga am ko naka ngay ñaanalee nit loolu ci jotaay bi boo génnee di wone leneen loo xam ne wuti nag loolu nga ko doon ñaanal yéene woo ko bu ko defee naa fekk dafay dal di dugg si te naa fekk soxlawuñ ko léegi ci jotaay bi yaa ngi ko ñaanal na ko yàlla may xusnul xitaam génn nga naan ko yow doo taalibe Baay yow nangam nga yow mubdi nga ana li ñuy wax taxawut fenn donc bon il faut ñu yéen muqaddam yi ngeen delluwaat jàngalewaat façon jàngale boo xam ne moo dëggu bu leen jàngale boo xam ne man la du yéen du yéen du man mii toog ñu ne maa waral fani Dakar yi du man Cheikh Ibrahima la te du Cheikh Ibrahima itam yàlla la yàlla bu naree feeñal dara daf ko feeñale foo xam ne nit ñi fooguñu woon ne
mën na faa jaarale pour feeñal ko ndax kooku moo yàlla moo am kattan boobu bon nag ñu ngi bëgg bu baax a baax ñaan bu baax a baax ci mbooloo mi daje ne ñu ngi waajal ay bés yoo xam ne baraam yi ñëwoon uy si jumaa ja ca Baay ñoo ñëwoon seen xale yëpp móolu jumaa ji yëpp ñoo ko móol kenn fayu leen dara nekk nañ Medina lu mat ñaar fukki at lu mat fanweeri at yëpp ba bu sele ñu ngi xëy ci jumaa ji am na ci ñoom ñu dee ca biir jumaa ja am na ci ñoom ñu daanu dee am na ci kenn nijaay ma di mi toog la am na ci ñoo xam ne daanu nañ seen i tànk damm nañ waroon a melatuñ ko loolu yëpp ñu ngi ko defoon ba bàyyi wootee ne nañ ñëw waaye ay turandoom la bëgg ñu ñëw ñu taxawee jumaa ji taxawee nañ ko ba jumaa ji pare na amel nañ leen njukkal ñun comme ay taalibe Baay ak kii ñun ñëpp doomi Baay lañ ñu sant leen ñu gërëm leen ñu defal leen bés boo xam ne dañ leen di honoré dañ leen di teral dañ leen di màggal dañ leen di defal loo xam ne fàttewuñ démb ndax boo fàttewul démb yàlla du la fàttee dina la saxalal waaye boo fàttee rek jeex na jumaa ji pare na baraam yi c'est fini amatuñ leen loolu dëgg-dëgg dafay bokk ci loo xam ne gis naa ne amul benn njëriñ bon nag ñu ngi pareel baraam yi benn bés boo xam ne dañ leen di waajal teral leen Medina tuddee leen charré boobu nga xam ne moo romb ci buntu jumaa ji ñu tuddee ko mbedd baraam yi ndax ñoo ko elloo ñoo ko moom ñoo ko am waaye ñu ngi waajal loolu incha allah bés bu jotee dinañ ko publier nit ñi dinañ ko dégg bon fii salaatul jumaa dama yaakaar ne warul am parce que jumaa ngi nii soriwul te mus na am laajte woon nañ ko ci kanam Alaaji Ablaay ne déedéet du am buñ ko def jumaa nañ ko bàyyi zawiya su fekkee information bi ma jot itam laajte woon nañ ko ci kanam Baay itam Baay ne nañ am boobu Baay amagut ci Alaaji Ablaay daal moom wax ne loolu mënta am laaj nañ ko ci kanam Cheikh Matiyaan ne nañ ko waaw ñu am jumaa feneen waaw voilà loolu la loolu la bu ko defee loolu yëpp donc am nañ loo xam ne vraiment buñ ko seetaatee danañ xam ne kenn ëpp ñu doole Sénégal nañ organiser suñu bopp nañ xoolaat nañ jàngaat pour ñu àgg fi ñu jëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi